te lépp dañ ko bëgg daaneel waaye Serigne Babacar xam-xamam mbooloo maa ngi toog gaañi jékki-jékki na ko dañu laa bëgg laaj yow Serigne Babacar comme ni nga yaa doonu sa baay Seydil Hadji Malick dañu laa bëgg laaj Serigne Babacar ci dal gi ne leen lu ngeen ni laaj gars yi dañ ko bëgg a daanal ci xam-xam ne ko dañu lay laaj xar moo xam ni xaj moo ko nampal dan lay laaj xar la war a xaj la mat na tabaski wala déet xam nga loolu question la sëñ Babacar ne leen betti leen ko mu toog ngeen dóor ko yëpp bu nee mbaw ngeen xam ni xaj la bu nee mbee ngeen xam ni xar la gaa yi soxor gaa yi ne ko bu nee mbaw ni mbee sëñ Babacar ne leen ngeen jël yàpp teg jël ngooñ teg bu lekkee ci ngooñ mi ngeen xam ni xar la bu lekkee ci yàpp bi ngeen xam ni xaj la ba léegi gars yi bàyyiwuñ ko de gars yi na ko bu lekkee ci ngooñ mi lekk ci yàpp bi nag sëñ Babacar ne leen da ngeen koy rey ngeen jël gerees gi tàngal ndox ba mu tàng ngeen dugal ca bu diibee ngeen xam ni xar la bu demee ju gaw ngeen xam ni xañ la gaa yi sukk ci Serigne Babacar ne ko neexul ba neexul waaye yaa fi ne Alaaji Mbay doon de ne am na xam-xam am wilaaya am diraaya ami may li ko buur la wut defal an ko nekkaar moo mat ca roy tukkuloo rek wala fekk naar ku ci mësi lambatu mbay góor gi booleeg la nga yor jàcc la tey moo ma tëroy dama bëgg ngeen aw ma waaw góor mat leen waaw nanu ngoy noo Seydi Mbay Si moo ko jar moo mataroy ku ko am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy yàlla yónneen Cheikh Tidiane Maodo si noo tan mbay nan ko siis baa ngoogu toogal yaa fi doon xaw supu tey